élection présidentielle yu février 2024 saytu parrainage ba pàcc bu njëkk ba jeex na candidat yépp lañ xoolal budul ñi bàyyi Le Soleil national ne juróom-ñeent ñoo ca jàll Ousmane Sonko ñu éliminé ko Les Échos ne juróom-ñeent ñoo jàll d'office muy Boubacar Camara Déthié Fall Amadou Ba Anta Babacar Ngom Habib Sy Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall Daouda Ndiaye ak Cheikh Tidiane Dièye am na itam fanweer ak benn yu nekk ci sursis di maanaam ñi nga xam ne dañoo war a dellu ñu xoolaal seeni parrainage altine bii di ñëw lañ leen woolu juróom fukk ak ñett yi ci des ñoom duñ bokk la ñu andi matul wala baaxul journal bi ne Ousmane Sonko moom définitivement lañ ko recalé xooluñu sax ay parrainage am ndax ne ay këyitam daa manqué ay farandoom ne déet am xel ñaar itam ci biléb fichier électoral journal L'As ne Sonko kay dañ ko écarté du bokk ci élection présidentielle yi nu dëgmal ab mandataire am di maître Ciré Clédor Ly ci Libération nit dinañ def recours yi leen yoon may ndax jàpp ne lii lépp ay caaxaan la Vox Populi ne conseil constitutionnel daal éliminé na Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi war a am weeru février atum 2024 du ca bokk enquête ne Aïda Mbodj Amsatou Sow Sidibé ak maître Moussa Diop ñoom itam duñ ca bokk dañ leen a éliminé Sud du Quotidien duppee ko vendredi d'échec ci ñoom ndax ne démb ci àjjuma ji amul kenn ci candidat yi doon xoolal seeni parrainage ku ca jàll ñëpp a échec amul d'office deuxième tour moo am ak Talla Sylla mi ni bàyyi na journal L'Info duppee ko coup de grâce conseil constitutionnel dañu du xool dossier Ousmane Sonko ndax matul amul attestation bi jóge ca caisse des dépôts et consignation maître Ciré Clédor Ly ne ba ñuy xool dossier Ousmane Sonko moom mi nekk ab mandataire am fekkewu ko te loolee du dëgg du yoon it dafa jox dëgg Mame Mbaye Niang ci kaw Ousmane Sonko lii quotidien ne cour suprême moo fa jaar ci direct news Mame Mbaye Niang ne raggub deram moo ko taxoon a jóg fi mu toll ndegam am na dëgg pare na ca source a ne Ousmane Sonko daal li ko waroon ci dossier yoon moo bari cour suprême jox na dëgg Mame Mbaye Niang conseil constitutionnel jeexali mbiram ne ko doo bokk ci élection présidentielle yi nu dëgmal le quotidien ne lépp nag moo nga dooree ca Sweet Beauté ca diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr nekk li déclenché mbir mi ba tey ji ni conseil constitutionnel invalidé ab candidature am bés bi la journée ay farando moom Ousmane Sonko kay fi mu toll ci Habib Sy Cheikh Tidiane Dièye wala Bassirou Diomaye Faye lañ bëgg a jafandu ngir sauver projet bi le quotidien ne projet bi kay tàbbi na géej yoon moo fa jaar ñeneen ñu setul wicc ci wàllu yoon Walf Quotidien nee na ñoo di Habib Sy Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall Bougane Gueye Dany moom ay doublon la am Tribune ne ba tey moom njiitul gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moo ngi ci course bi di lijjanti ay mbiram Abdourahmane Diouf itam ci ñi ñu war a lijjanti seeni mbir la bokk dafa ami doublon ba tax mu bind conseil constitutionnel ab bataaxal ngir ñu defaat tirage ci ñu war a joyanti seeni parrainage ñu jàll ñun ci leneen wax ci leneen lu yitteel askan wi L'Observateur ne ceeb bekk gaz bi ci la bokk journal Futurs Médias bi ne ceeb non parfumé bi cher na ba jéggi dayo gaz moom mel ni doom ju góor ci dëkk bi service régional commerce bu Dakar di ci andi leeral li leer te jéggi dayo moo di ñi dee ci géej gi bari na Les Échos ne diggante atum 2018 jàpp atum 2022 am na juróom-ñaari junni ak juróom-ñetti téeméeri doomu aadama yu faatu ci waaxe Espagne yi ci atum 2023 bi ñu génn lu jege ñeen fukki junni doomu aadama ñoo jël gaali loo cay utali Espagne ñii yegg na ñi ñu dëpp leen ña ca des moom ñàkk seen bakkan ci ndox mi borom charrette ba ñàkk bakkanam ca Medina Njaaj be la source a xëy di wax ci ay mbiram journal bi ne ay waay juróom neeneen seen yaakaar lañ boom ku nekkoon lépp ci ñoom tax ñu sëgg sa ngéem di ko jooy yi ngistal dëgg moo am léegi ci dëj yu bari ci réewum Sénégal enquête yéene kaay mi ci defub enquête moo xëy becc ko ci aw xatam journal bi ne ci réew mi am na ci dëj yoo xam ni soreewut ak ngénte puukare gu metti moo fay am na ñoo xam ne sax dañuy sàcc ci dëj yi Binta Ba di nettali waa enquête ne ca atum 2020 bi maamam bu góor gaañoo mu sa ngéem di ko jooy ay nit fekk ko fa naan ko bàyyil sa jooy te jóg wax nu lu ñuy togg añ